moy yow demal nga songu songu normal gënaaw bossé demal nga songu normal njampé ak sa bok lepp bu séram sét wécc légui yaak ñi légui yaak ñi fayam nga dem nak dal di jël sa ndox dal di japp mën nga julli lu la neex mën nga def lu la neex di jaarwaay bale am na mais jaarwaay bi itam am na bi xanaa de manière beaucoup plus simplifiée waaw bien sûr dem ñu simplifier ñu tax a jóg ndax yàlla moo xëy bi ne ko wana yu sëru ko li lui sera dañ laa yombalal pour nga wax nit ñi li gën a yomb ci ñoom waaw ñi jafeel nag wax dëgg yàlla nañ jafeel léeg-léeg ñu ne yow mii sax bi ngay joxe moo gën a yomb lool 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 ba tax na léeg-léeg yu ci bokkul mu am ci comme man mii ma toog jàpp ni sama période bi atte mbaxana la waaw ade daf ko du nekkul ah wute na dee dama ne sa kawar dëgg-dëgg mën nga ko summi ah mënuma ko summi moom kay jeem lépp loo xam ne mën nga ko summi te muy muur sa bopp bi loolu atem atte mbaxana la wala musoor wala loo yenn ci oustaz nag jàpp ne loolu luy jàpp loolu du question jàpp ak ñàkk a jàpp li nga yàlla bi mu ñëwee di wax aw mi niaqiluna la wax borom xel yi laay waxal dof bokkul loolu atte dof la niru na kawar mais doomu ko keroog ba ma duggee bëggee dugg ak moom ci jumaaja dañ maa dàq kon loolu nuñ koy tekki waaw d' accord parce que jumaaja ala culli xaalin boo fay dugg mën ngaa mais ñoom li ñu xamul atte muuru ci l'islam du atte mais obligation la ci képp ku dëgg ci désert bi boo dëgg mën nga sawdien bu muurul damay laaj bu góor muurul mën nga ko gis ah yu góor ñi ñu góor ñi mën nga leen gis muuruñu est ce que mën nga gis ku muurul ci arab yi góor ah seen musóor yooyu la lañuy faral di def lu la ñuy muur waaw ku góor muurul kay xanaa jigéen dafa muur leen tax a muurul lenn la mooy moytu poussière beeg yeneen ak yeneen ak yeneen mais ñoom góor du fa dugg bopp neen ci jàkka la leen obligé góor ñi di muur moo obligé jigéen ñi ñuy muuru ca jàkka ja wala jumaaja fu mu mën a doon ji nga jumaaji ak jàkka ji ak mbedd mi lépp barabi yàlla la mais man li ma la bëgg a expliqué mooy yow bu doon kawar gii sa kawar la booy dem doo ko fi mën a bàyyi adéedée gannaaw nag mën nga ko fee bàyyi kon du sa kawar docteur li ñuy tekkee tey ñi ne ñi jàpp ne bokk am na ci benn aaya boo xam ne mu ngi ci alquran yàlla dafa wax yonente bi mu wax yenn ci ay soxna ñu muur seeni cër dem ba ci dënd bi loolu tey jii nii buñ ko indee pesé ak li nga teg ni ndax du am benn équivoque boo xamante déedéet benn laaya bi la parce que dafa ne waxal saw jigéen ak jigéen yu jullit ñi ñu xëcc seeni muuraay bu ñuy génn tànk mu booba ji nga boobu cabinet amul nit ñi dañuy dajale la ci seen biiree ba yenn heure yi ci la këru lëmm jigéen ñi génn di dem di génn tànk dem àll ba daal looloo tax ca laay ja xam fu mu daanu dalika adna an yoraf na fayuzayn mu ne nañ def loolu looloo gër ñu di leen xàmmee di leen lor yàlla buy santaane ordre bi du ko justifié bu ko justifié la mu ko justifié bu dañee loola dañ looloo gër ñu di leen xàmmee kee de doomu yonent la kee de jabari omar la kee walel fii day am ci bedd bi ci nga léegi sama jabar bu génnoon ak jànq bi te jànq bi sax moo daq sama jabar bu génne ñi ne kee mooy jànq bi kenn du ko faare bu ñu nekkee jawaru paa bi gars yi commencé wali soufflé nangam naan loolu rek la loolu mooy néon laaye ji buñ leen xàmmee ndax ñu bañ leen a bunt xataa loolu rek la loolu mooy laaye ji donc muuru bi du obligation dama ne yow jëlee ci loo bëgg a jël mais dama ne la boo déggee laaye ji complètement yàlla dafa ne ngir ñu bañ leen a xàmmee di leen lor ngir ñu leen xàmmee di leen lor kon bu dee duñ leen xàmmee duñ leen lor te duñ leen lor boo waxee waa mu ngi safaan ba la ci des nag yéen a ko jël seen bopp.